dañu wote la don reçoit pour la partie agriculture totale et profond buñu paré nak nañ da unité maire Dakar problème dudu ñun xamanté nañ ñu lañu wor mais suñu salaire musuma man musuma timbi dina sax aduna xamu bina sax dafa wé xamu dafa jor xamu musuma ko gis xamu ni lay ñeeng sax sax diko verser diko may ni man dama musu gis bi dama ko guedd dama ko may son population parce que dama ligue ak amuna rusna ligue comme ça diko fayeku rusna ligue Sénégal diko fayeku Ousmane Sonko ni est-ce que dañu xamna dafa may salaire mi premier ministre yoy mo won nek débat yi do na soit yoy sacrifice mo won nek débat yi nak lañu mëna fexé ba jar nga suñu circon bi ba la plupart des jeunes ñu mëna rest ci réew mi mëna dundal nak lañu mëna def ba waxtane suñu ressource halieutique yi nak lañu mëna mu la suñu gaz bi nga xam tane tay ñaar jeune ngay gis tay Sénégal ñu yobul ci débat politique mais dama ñëw lu ci débat réew mi ñaar jeune ngay gis tay Sénégal ñu mëna la wax le contrat de Neymar kon na Lionel Messi contrat xam nañ ñaar lay jori fay ak fulen trans xam nañ lepp mais xamnu suñu digënté Mauritanie bi gaz mettre gaz cube ñaata la problème la ci réew mais bo gis ay jeune ngi taxu nan dëkk bi fa mëna dëgg xamu suñu budget réew ñaata la moy Sénégal bi wër di wax nit ku ñaaw di wax ci nit gudde wëte tax boko laay su poids yaram ñaata xamul poids boko laay groupe sangam xamul groupe sangam lool dafa wara jé ci réew nañ dib du nit débat yu essentiel yi xol len un exemple mëna ni jox Afrique yépp ba Afrique yéx président Bassirou Diomaye Faye mo ci gëna yaru may laaj ban président ngeen gis ko gëna yaru Abba Diomaye Faye amul laaj len ko sëriñ ci moy le président de la république mom Bassirou Diomaye Diakhar Faye il est le président de la république du Sénégal mais buy wax ak yow day mel de la rousse si wax yow du tax ci xol la day mel kuy lox ndax lan discipline ndax yaru xol le président Mané Sonko wona bëpp nit ci aduna bi kan mom mo ci gis le président Mané Sonko saga ci gemmañam defiyena ki kon ku ko meuna genn la ko genn amul mo te saga nit ndax am yar ndax am dal ndax am ngor ndax am reconnaissance ci doom adamay fal na fi ku ne trahison la dugg nako mais muso deug wax bu ñaaw ci nit mais ko am du la saga te fo tindiko saga ne lan moy lan billahi wallahi wa tallahi a pas deux jours kep ku saga so ma dal sa kaw mo bila jatt amatu luma ci masla ak amatu luma ci mel ni ciot ni do dal ci tuwe te lolu ma ci lancer un appel solennel à toutes les patriotes du Sénégal parce que ni na le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi mais buñu gisé ay injure publique tamit infraction té kenn wawu len ci juste amu ci dar amu ci ñu ñor la ko suñu bop ku mu sagal son ko nday ñu dal sa kaw ak ko mu ki doon nak maytuma ko ma samba maytuma ko ma demba maytuma ko ki konk té ku wéddi limay wax ni deug sama deug sama bop ñun buñu gis nga parti buñu amé yar am éthique am mo tax ñi bëgg bari mo tax sañu ñoo wax bu ñaaw nit sañu ñoo saga nit sañu ñoo xass nit ndax suñu leader duko def Ousmane Sonko duko def lu mais pourquoi ay ñu wara jëf ni saga day ñun and ak Ousmane Sonko fa di sa Ousmane Sonko nday fu ko tek arrogance ou indiscipline la ya ngora civil un très bon exemple xalé ndaw yi ñu suñu ñu xol ñu ñor aussi exemple ba ñu Moussa ëlé xal dañu war mag saga sëriñ suñu lañu xol abbé suñu lañu xol képp ku nit bu baax Sénégal ñu ngi am nga référence suñu am nga ciofel suñu comme ñu dañu wara servir wone très bon exemple ba paré ma rappel wa ndaw ñi nañ leen def des mobilisations et des mobilisations man mi di wax ak yeen xam ngeen duma candidat suñu pas def cumul de fonction mais le 2 novembre may def fi ngandam meeting fi keur massa meeting bu ngeen musta gis invitation kep ki patriote du Sénégal le 2 samedi le 2 novembre ma ngi def fi yow xal jamais ko dinañu inshallah rabbi kon ñu xamni ñu parti bi ñu yar la ci amour pour Sénégal Ousmane Sonko bo gis ñu am ci mom ciofal bi mu jarñ suñu live parce que limu def ñun la daf ñu jaay patrie bi bu ñu jaan bopam ñu ko top ñu ko gëm mais dafa am ngor Ousmane Sonko won ni yeen bu ngeen ma bëgg Ousmane Sonko dafa gêné wu ni tok nan ko ya fi ne bëggul loolu la gëna mëc aduna mo xalen ko tay limu gëna bëgg moy ku comprendre limu woté idéologiquement mu xam que Sonko Sénégal la bëgg lo nit ñi te bëgg Sénégal rek moy fay na nit ñi delu ci Sénégal di waxtane Sénégal la mo tax bu ngeen gën suñu mitini ñun duñu ñon drapeau passif patir bo gëm yo drapeau passif bokul passif bo ngeen gën suñu mitini yo drapeau Sénégal le vert le jaune et le rouge parce que dañu wal ni ñun Sénégal mo ñu taxa djup débat télévision yeb do nek uniquement pour le Sénégal ñu jaay ndaw ñu Sénégal ñu bëgg lo ñu Sénégal parce que Sénégal jaar ñu suñu bakkan bi suñu live kon ci yoy lañu xaar Sénégalais ci yoy lañu xaar acteur politique yi dako ci ay débat d'idée ay débat yu intelligent ay débat yu servir yo xamna dé c'est servable mais tay féké ni yow da nga nek un maire ñu la la maire Dakar nga tay yow mu lo xam centre responsable bi nga garde bo jar ñu la koy denk da ñu bi la koy denk lu ñu réparer ben injustice buñ gisone régime fi nek mo la ko bëggon tek lu ñew ki sun leader daf ay sacrifice énorme ban dara su ñak bakkanam je dis bien
parce que ku ñew ñu la wacc auto bi nga wacc mo to ko ci ginaam to ci kanam biñu tire balle viru yeene ngeen biñu tire balle ke ci vitesse Ousmane Sonko la bo lu vitesse Ousmane Sonko la ñak bakanam mais ndax Badlem Ndiaye mi tan Ousmane Sonko ñak bakanam mais Sonko dafa ko pour Badlem Ndiaye mais da ko def pour ay valeur yi ñu xex mom ci ay valeur ñu réincarner c'est même valeur yo nak lañ xex ba légui ya nga bu ko jël ko sa morom du mësa don sa morom bu dé mbolo ñolo ëpp bu dé sante ñolo ëpp bu dé fit tolong ciatuwe kon buñ joxon de ciir dañ war joxon de ciir monsieur Badlem Ndiaye jox nu ciir nu jox le ciir encore une fois et c'est la dernière fois que je t'avertis li nga mën yépp nak mëna milam dañ ma xam xam nañ lay wax da fekk nak ñu né républicain kessé ñu bañ nga fiñu bëgg yobbu pour élection bañ am comprendre nañ ko mais élection day am par force élection day am par force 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 inshallah rabb day am par force kon ñun ñu wo sénégalais ci dal ci sérénité ci jam ak ci constant mais ci ak ci full ak fayda président Man Sonko duñu nangoti mindeef ci aduna diko waxé ni waxi déplacer wu ndax ñun mën nañ ko fajj mom mom du gel mais ñun ñokay fajj té duma ci lagu kenn parce que nak bu féké ni dañ am justice suisse Sénégal nul né au-dessus de la loi wax nul né au-dessus de la loi ku fi def infraction nañ la convoquer injure public lan la défraction mais pourquoi mën ko def pas gën taxaw di waxal lenen kon ci la bëgg wax sénégalais yi may nuyu du sante du assalamu alaykum wa rahmatullah fek amul question muñ tontu ma ngi salé aussi tam démarche Dethie Fall parce que lu ko nit mën ti waxal donc Sénégal nak duñ wax duñ dox nem ci idée ci ay critique lañu nek chaque jour mais lu ko nit mën ti waxal Dethie Fall ku ne xam na ni ñi ëpp valeur ci géopolitique bi la bok donc nak ñun né pas fi ñun am ñun am na traité fi né tiram pour ñëru rejoindre ñu lool dang ko koy saluer dang ko diko non sun grand ku ñag taxawul ku ñag andu ma ko ci ngor la kon ñun mënu ñu wax une solution contraire mësu ñu leen dégg ñu wax Dethie Fall ñaaw teul mësu am inshallah rabbi de même que le cadre pur parce que xam na am na demande sociale pour sénégalais la ñu ñu suñu serigne baaw bu serigne Moustapha Sy suñu serigne la suñu xal la suñu kilifa suñu lepp la ñuy wax ni pur ak Dethie Fall lool demande sociale and ak passé parce que dañu am ay valeur ñu ndurolé nduro ay couleur parti nduro ay drapeau nduro lepp di réincarner même lañuy réincarner koy réincarner te ñun yoy inshallah rabbi le président Macky Sonko dina ci dox djéggu ak le président Bassirou Diomaye Faye pour que yoy ñu xamne sénégal ñoko soxla ñu and ak ñom ligue réew mi parce que réew dañ ko tabax ñu wañi politique bi baye couleur de parti mais ñu taxawal drapeau sénégal bi ñepp bok ké ku nekk téeku pour servir sénégal nang won na tay nek un opposant wax nek un maire dakar mais nga proposer mais jamais de proposition monsieur ngiss Badlem Ndiaye de proposition ñala nga ko auditer ci pavage te inshallah le deux inshallah dina wax la bok ala Bassirou Diomaye